ah mbokk mi jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan ak Royal King Honey da koy saafara daar bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy moo xam da ngaa foowee sa bopp wala sax mu dab la stress tax lal bi doo ca yàgg jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar da ngay yàgg muy gën a neex bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax amul benn effet secondaire jokkool ak ñoom ci numéro yii 78 922 00 00 foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu wan la nan la ak naka la kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru Royal King Honey mooy buuru garab yi. teel yooyu par force ngay teel yooyu. Paate nangu na weeru liiru jaal. par force Paate nangu na weeru liiru jaal. waaw. Paate nangu na weeru liiru jaal. pël bu soxor bi pël bu soxor bi. Pël bu soxor bi nangu na weeru. waaw pël bu soxor bi. mais Paate weeru jàmbur nga nangu. waaw pël bu soxor bi. Paate. waaw yow lan nga yaakaar bay nangu weeru jàmbur. waaw kii day dara nga may wax la. doon nangu sa weer. dugub nationalité. wuy ma. pël bu soxor bi boo nangu. Paate nangu na weeru liiru jaal. dafa nang waaw waxoo dëgg aller retour waxoo dëgg aller retour aller retour waxoo dëgg la aller retour gam moo fi waxoo dëgg aller retour may seet aller retour léegi waxoo dëgg aller retour waxoo dëgg aller retour waxoo dëgg ba leen dimbali mo yow ba ne pël bu sooro Paate nangu na weeru liiru jaal mbir mbir Paate agressé na liiru jaal nangu na weeru nangu kalpem Paate nangu na weeru nangu kalpem Paate nangu na weeru nangu kalpem waaw waaw day xaar yow day xaar. Paate nangu na weeru nangu kalpem gis nga ma wuy ma yow laa xam beer yi dafa cher du ma fi nekk di xëccoog moom muy non da koo nangu waaw moo tay waaw da nga ko nangu da nga ko agressé. yow dimbali ah kii dafa ñëw lekk semence. waxoo dëgg Ndella mu ndaw soo ñëwee ko même mu ndaw soo ñëwee ko. waaw waaw dugub nationalité. Paate nangu na weeru liiru jaal. ah pël bu soxor léegi nii pël bu soxor. bi ñu wax double national balaa ngi àtte ñaari mbagam yaa ngi xeex. balaa ngi àtte. dëgg saytaan wuy ma yow nee na kay ko bala nee wuy ma liiru aywa ku daan sax sànni tey ngay jeex. kan ma jeex sànni tey muy jeex. ku daan sax sànni tey muy jeex. waaw muy la liiru ca tension ba ca bari problème nga Paate nangu ay weeram. mu lem ba mu waaw Lamine dafa ndànk liiru ci ma desi. waaw mais yow Lamine xam nga sa connaît très bien yow waaye Paate daal moo ma jaaxal. nu mu la jaaxale waaye kii lay dara yow dimbali moo yow ne ko jël verre yaa ngi. soob rek jëlal verre yaa ngi ne jëlal. jëlal verre yaa ngi nii parce que verre su ma xëccee mu lemu loolu laa bi te verre dafa cher verre 350 000 lay jar ah jëlal verre yi ah day soob ah day soob. non demeewul noonu du ma fi nekk di xëccoo moom verre yi waaye ku daan sax sànni tey ngay jeex. mu ne ko gis nga ma xamal la benn affaire nii de kenn du ko def xarit Ndiaye. pël bi laa wax nii waaw su ma nee pël bu soxor bi waaw du yow Ama Baldé ah da ngay xaar ñu mën la pël bu soxor bi. dimbali waaye yow wax rek nga dese léegi xarit Ndiaye kenn du ko def nii. yow lan la ma def xarit Ndiaye kenn du nangoy feeram. xarit Ndiaye moo daan nangoy mburu jàmbur waaye kenn nangoy feeram. waaw sa base voilà sa gétt. nga ne xarit Ndiaye. nga ne xarit Ndiaye. non garaawul ba ma baal ko delloo ko verre ma baal la ma gracier la. yow verre Lamine dafa cher nag yow verre du ma fi nekk xëccoo waaw merci mais yéen ñaata ngeen war a bëre. def ngeen face à face bu rëy ah dëgg la waaw mu gis que gars yi nag waaw taxawaay ñoom ne waaw ni taxawoo tamit mooy loolu rafet na trop mooy loolu waaw defal gars yi teraanga affaire yooyu lépp affaire yooyu mooy loolu lépp bésu maam Abdoul Aziz Biire moo ko waral lépp waaw bésu yónent bi gars yi mooy loolu waaw da nga ne Baye Ndiaye jàmm rek affaire yooyu mooy loolu ak nu muy jàppale ak lu làmb affaire yooyu mooy loolu marqué si pas marqué si ay jéego yu bëri ak ampleur bu ñu defar affaire yooyu mooy loolu waaw dem ba ampleur am salaire affaire ampleur dem ba am salaire affaire loolu gars yi dañ ciy bëggee waaw. Francisco xam na ko. waaw. waaw liiru day xaañoo rek. ah yow affaire léegi amatul wax léegi jëf la rek ginnaaw jël
ginnaaw Ama lekk na avance am rek affaire léegi amatul wax léegi jëf la rek da ngay ñëw rek jëf ñëw rek confirmé affaire nekkatul ay wax de. lan nga xam ci Ama Baldé ba yow qualité bi nga am ci moom kenn am ko ci moom. lan nga xam ci moom lu nit ñi xamul. waaw dëgg la moom waxal na ko boppam moom bu wëree dara jotu ko mooy loolu amul góor buy takk ngem di ko jaaxal waaw amul góor buy takk ngem di ko jaaxal. lan nga xam ci Ama Baldé ci Franc ci côté bëre. xaw ma si moom daara mooy loolu. man xamuma ko xam ay forum. waaye fooru Franc fooru Franc koosar na moo fooru Ama moom a koosar na waaw. déggoo man loolu yëpp koosar na moom xam nga lan moom a koosar ne luy Ama di def mëri moom a koosar ne mooy loolu voilà. am na wax boo xamante ne Reug Reug yóbbante ne leen ko nee na bu leen Franc daane du bëri ak yéen. kooku na tëb na bàyyi bu génn si Boy Niang xam nga ko déggee ku jégeegul de na bàyyi ba jéggi si Boy Niang kooku caa saa kees toroxal ko kooku du gis ku boo xàccee day gëmm mooy loolu bàyyi ma ñooñu duñ jàmmaar moo tax bu arbitre ne prix dañu bëgg a jeexal bëre ñemuñu taxaw koor à koor weccoo ay coup du dóorante ñooñu duñ jàmmaar rek moo tax bu arbitre ne prix dañu bëgg a jeexal bëre bi yow mbër boo xam ne da ngay jàpp ba pare doo ko bëre say waaw noonu rek la fa demee de moom na xaar la 1er janvier mboobu moo gën na xaar la 1er janvier mboobu. kon am na bés bu mat bés. voilà nag am na bés bu mat bés na xaar bés 1er janvier mboobu waaw. waaye man mooy loolu bëre door nañu wax bëre mooy loolu ku ñu fay ay millions war nga mën a encaisser coup boo xam ne gars mooy loolu war nga dóorante ba bisaa bi génn gars yi tafante mooy loolu. ay ñoo rek jàpp ni daan dafa yomb. da nga war a dóorante ay millions lañ la fay. waaye déggoo ñëpp ay gars yi nag waaye déggoo waxuñu la du bëree. yow. day bëre bu dul bëre kon dana daan ba egg fii. kon dana am ay victoire ba egg fii day bëre. waaw kon le 1er janvier mën nañu xaar Pikine yëpp génn nekk si ginnaaw Boy Niang mu jàkkaarloo ak Reug Reug. waaw yow loolu ngay wax ndànk affaire yow ku dul kii waaye ku dul Reug Reug dafa jaaxal Boy Niang ku dul Reug Reug jaaxalul Boy Niang parce que yàlla waaye déggoo ñun ku ñu dóor nañuy àll yat bi ñu waaj ñun waaye mooy loolu Reug Reug taxuñoo jóg booy kii Franc taxuñoo jóg ndeyu mbili moo ñu tax a jóg da ku ñu dóor dañuy àll yat bi ñu fayu. jërëjëf Pathé. voilà. jërëjëf moo ñu tax a jóg du ko bëri na avance am rek affaire léegi amatul wax léegi jëf la rek da ngay ñëw rek jëf ñëw rek confirmé affaire nekkatul ay wax de. lan nga xam ci Ama Baldé ba yow qualité bi nga am ci moom kenn am ko ci moom. lan nga xam ci moom lu nit ñi xamul. waaw dëgg la moom waxal na ko boppam moom bu wëree dara jotu ko mooy loolu amul góor buy takk ngem di ko jaaxal waaw amul góor buy takk ngem di ko jaaxal. lan nga xam ci Ama ci Franc ci côté bëre. xaw ma si moom daara mooy loolu. man xam ay forum. waaye fooru Franc koosar na moo fooru Ama moom a koosar na waaw. déggoo man loolu yëpp koosar na moom xam nga lan moom a koosar ne luy Ama di def mëri moom a koosar ne mooy loolu voilà. am na wax boo xamante ne Reug Reug yóbbante ne leen ko nee na bu leen Franc daane du bëri ak yéen. kooku na tëb na bàyyi bu génn si Boy Niang xam nga ko déggee ku jégeegul de na bàyyi ba jéggi si Boy Niang kooku caa saa kees toroxal ko kooku du gis ku boo xàccee day gëmm mooy loolu bàyyi ma ñooñu duñ jàmmaar moo tax bu arbitre ne prix dañu bëgg a jeexal bëre ñemuñu taxaw koor à koor weccoo ay coup du dóorante ñooñu duñ jàmmaar rek moo tax bu arbitre ne prix dañu bëgg a jeexal bëre bi yow mbër boo xam ne da ngay jàpp ba pare doo ko bëre say waaw noonu rek la fa demee de moom na xaar la 1er janvier mboobu moo gën na xaar la 1er janvier mboobu. kon am na bés bu mat bés. voilà nag am na bés bu mat bés na xaar bés 1er janvier mboobu waaw. waaye man mooy loolu bëre door nañu wax bëre mooy loolu ku ñu fay ay millions war nga mën a encaisser coup boo xam ne gars mooy loolu war nga dóorante ba bisaa bi génn gars yi tafante mooy loolu ay ñoo rek jàpp ni daan dafa yomb da nga war a dóorante ay coup ay millions lañ lay fay waaye déggoo ñëpp ay gars yi lañ waaye déggoo waxuñu la du bëree yow bu dul bëree kon dana daan ba egg fii kon dana am ay victoire ba egg fii day bëre waaw. kon le 1er janvier mën nañu xaar Pikine yëpp génn nekk ci ginnaaw Boy Niang mu jàkkaarloo ak Reug Reug. waaw yow loolu ngay wax ndànk affaire yow ku dul kii waaye ku dul Reug Reug dafa jaaxal Boy Niang ku dul Reug Reug jaaxalul Boy Niang parce que yàlla waaye déggoo ñun ku ñu dóor dañuy àll yat bi ñu waaj ñun waaye mooy loolu Reug Reug taxuñoo jóg booy kii
Franc taxuñu yow néew mbili bi moo ñu tax a jóg te ku ñu dóor dañuy àll yat bi ñëw fayu. jërëjëf voilà kooku ñu tax a jóg du ko bëri waaye man la ku ñu dóor àll yat bi ñëw fayu mooy loolu ay Franc taxuñoo jóg ay rek. ku leen tax a jóg. waaye ndayu mbili bi mooy boo loo boobu ñuy wax ndayu mbili bi. kër sa revanche yéen a ngi xaar revanche. bañ a koo xaar bu bàyyiwul ñu koy xaar rek bu juumee nag bu Siteu toroxal ko séeréeru yalmin bi. nga xam ne lépp dëgg la yalmin bi à tout moment mun naa jàpp. waaye lu doon yalmin bi di ma. yalmin bi champion la rek yalmin bi laa foral. barke borom daaru. waaw Baye Fall bi laa foral yalmin bi. Baye Fall la. barke borom daaru. est-ce que bëggoo daanee Modou Lo ñu jox ko. waaw dëgg la mën na la Siteu ku muy bëreel waa ku dul waa Pikine ku muy bëreel Siteu laay foral. loolal la yow Siteu lan la. mën na la ay encourage am ñëpp ay ñoom Babal ay ñoom Seck ay ñoom Ayawaar ñëpp ay ñoom Ibrahima ñoo ñëpp waaw. yéen a bëri Balla nag. ah. Siteu Balla Gaye. lii lay doon balance waaw. ay waay kon yow Siteu kon am ngeen diggante yéen ñaar loo xam ne ñun xamuñu ko. waaw Baye Fall la Siteu Baye Fall la Yalmin yàlla sax ne. waaw kooku yàlla sax ne. am na combat wala. non non ma combat. waaw bàyyi naa bëri. waaw. jaaraama. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.